أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما نجي دي زيارة ñep fas yene indi ay kaddu yu aju ci nasxu ci alquranul karim ginaaw biñ deglo waxtaan yu fi jaar bi digënté Serigne Babacar Diallo ak Serigne Ismaïl Gueye ak waxtaan wi jaar ak ginaaw gi digënté Serigne Babacar Diallo ak Serigne Baba Diaw Serigne Ismaïl ñëw na ci nasxu diko saxal ci alquran comme niko borom xam-xami l'islam yi di saxale waye Serigne Baba Diaw ñëw na di dàq nasxu jiitu woon na mu waxtaan fi ci nasxu ci alquranul karim man dama ñëw ngir saxal ci ni borom xam-xam yi saxale nasxu ci alquranul karim loolu ci lañ bëgg indi ay kàddu tàmbalee ci leeral lan mooy nasxu dañuy njëkk leeral nasxu mooy lan ñu tàmbalee leeral lan mooy nasxu baatu arab la boo xam ne boo koy firi ci wolof lu bari dañ koy firee folli maanaam jëlee fi lu fi nekkoon baat bi nag ci luga arabiya la gën a fés ca la muy tekkale mooy ñaari maana benn bi mooy izala beneen bi mooy naqlu bu ñu waxee izala mooy dañal dindi jëlee fi li fi nekkoon naqlu mooy toxal bindkat bi ngir leeral ñaari maana yi bindkat bi dangaa xool ci téere bi jël sa big jël sa xalima bind faneen loolu dañ koy tuddee nas wala sax nga dem ci machine bi mbind mi ne ci këyit gi mu naskul la ko defal la ko ci beneen këyit du tee mbind ma fa mu nekkoon ma nga fa waaye toxal nga ko def ko faneen ma nga ne mi ngi nii loolu benn maana la ci ay maana beneen bi mooy isaala mooy lu fi nekkoon nga dindi ko fi amatul masalan fii ay nit toogoon seeni jeexit seeni ndëggu tànk wala ñu def fa ay rëdd ak yeneen ak yeneen yi wane ne fii nit a fi toogoon wala nit a fi doxoon ngelaw li ñëw upp ba jëlee fa loola wala ker gi nga jàkkaar lool jant bi ñëw jëlee ko fi indi aw naajam loolu mooy isaala kon nasxu ñaari maanaa yooyu yëpp dana ko tegtale ci luga arabiya léegi nag balaa ñuy ñëw ci nasxu am na ci alquran wala amul ci alquran dañuy njëkk leeral ne boroom xam-xami lislaam yi daanaka xaw nañoo dëppoo ci nasxu lu soxla ci alquranul karim waaye am na ay benn ñoo xam ne dañuy dàq nasxu nasxu nag comme niñ ko yàgg waxee xam-xamu lislaam buntu boo ci laal tomb boo ci wax rek dafa am dëkkuwaay dafa am dëkk wala am kër boo koy gëstoo ji mbir la moo xam ne ku ko bëgg gëstu benn mën ngaa dem ci ulumul quran xam-xam yi aju ci alquranul karim dañ koy jàngale waaye mën ngaa dem ci ilmul usul dañuy jàngale buntu bi di nasxu ñi nga xam ne nag ñooy dàq nasxu duñ ko dàqee aaya alquran wala xadiisu yonantu sallallahu alayhi wa sallam wala aaya buñ bëgg a tegtaloo ngir dàq nasxu dañ koo wañ dañ koo poñe jox ko maanaa moo xam ne bokkul ak la muy tegtalee la gën a fës daal gën a leer ca la ñuy sukkandikoo ngir dàq nasxu mooy xel moo tax kuy wax ak ñoom faw nga jëfandikoo loolu ñuy jëfandikoo ñoom ngir leeral li nga bëgg a leeral nasxu ginnaaw maanaa yooyu ci luga arabiya dafa am lu ñuy tuddee istilaax mooy dëppoo waa fànn bi fànn bu nekk ci fànn xam-xam rek dañoo am seeni istilaaxaat mooy baat sàngam ñun buñ ko waxee lii lañ ci jublu baat bi mën naa am leneen lu muy tekki ci luga waaye ñun lii lañ ci jublu lii lay tekkale buñ ko waxee ci fànn boobu rek loolu lay tekkale moo tax boo gëstoo ci ulumul quran wala nga gëstu ci ilmul usul da ngay fekk ñoom it ñu wutal nasxu loo xam ne buñ waxee baat bi rek mooy seen jubluwaay ci gàttal da ngay fekk ne nasxu mooy folli ab àtte jëlee fi àtte
indi beneen àtte mu doon ay xaaj nag yoo xam ne insha allah ci biir waxtaan yi dinañ ci ñëw waaye nañu jàpp rek ne nasxu mooy àtte boo xam ne sax na ci alquraanul karim gannaaw bi mu jugee fi lu ko fi jëlee ki ko fi indi woon borom bi subhanahu wa taala waaye balaa ñuy ñëw ci nasxu ci alquran mbokk yi dàq nasxu booy jàng seeni téere seeni bind la gën a rëy la ñuy sukkandikoo mooy dañuy wax ne bu yàlla joxe àtte bi tey suba mu jëlee ko fi indi beneen àtte day mel ni loolu ak manki la jëfi kuy làmbatu koo xam ne li muy def leeru ko la matuk yàlla ëpp na lool yàlla mi xam lépp teewandoo fi moom du kuy àtte tey lii suba mu indi beneen àtte bu wecc ba mu njëkkoon a indi loolu la ñuy tegtaloo moo tax buñ bëggee wax ak ñoom ci buntu boobu nga xam ne xel la dañuy wax ne wax jooju bu doon lu wér la wax ju taxaw la li muy tekki mooy nasxu du am ci mbooleem àtte yàlla du alquran rek waaw maadaama ñi ngi jàpp ne nasxu mooy nga indi àtte gannaaw gi nga jëlee ko fi indi beneen loola ak manqué ak ñàkk xam lay tekkale ak taxabut loolu ak doyadi la duñ ko dàq ci alquran rek waaye dañ koy dàqal yàlla mutlaqan loolu kon li ñuy tekki mooy lépp lu borom bi dogal bépp àtte bu mu mas a indi booba daa war a continuer ba faw ndax saa bu indee beneen rek day mel ni loolu ñu doon ragal muy ak manqué taxabut am na doonte loolu jiitu na wàccuk alquranul karim ba tey ñu xam ne dàq nasxu du loo xam ne ci alquran la tàmbalee maanaam bu ngeen déggee jullit buy wax ne nasxu amul ci alquranul karim ndax bu amoon nangam ak nangam dàq nasxu ci alquran ginnaaw alquran la waaye dàq nasxu mutlaqan jiitu na alquranul karim diine yi fi njëkkoon lislaam am na ci seeni boroom xam-xam seeni bindkat ñoo xam ne ñoom it dañuy dàq nasxu mutlaqan di wane ne bu fekkoon ne yàlla dafa indi diine joxe àtteem gannaaw bi mu indi baneen loola ak manqué lay tegtale moo tax loolu la ñuy sukkandiku rek ngir bëgg a saxal ne kon seen diine dara du ñëwaat gannaawam di ko dàq te bàyyiwuñu xel mën naa am ne loolu même buñ saxaloon loolu ñu ànd ci ak ñoom du tax seen diine des ndax day fekk am na yeneen sharia yu njëkkoon a ñëw seen sharia ñoom te yooyu seen sharia da ko nasxu ginnaaw gi yeneen sharia ñëw nasxu seen sharia yooyu ba alquran ñëw nasxu sharia yëpp mas naa fee wax des ne Sëriñ Baba Jaw wala ku mu ci ñun rek naasix ak mansuux day buntu bu yaatu boo xam ne mën nañoo wax sax ne ñun ñëpp ay naasix lañ ay mansuux lañ ndax yàlla ba mu bindugul ba mu soob ko mu bind ba mu bindee rek folli na nasxu na ñàkk bind mbindeef yi mu bind it ñuy dund mu jëlee leen fi indi ñeneen loola ba tey nasxu la yonentu bu mu yónni mu indi sharia gannaaw bi mu indi beneen yonentu mu jox ko yeneen sharia yeneen atte mu indi beneen sharia loolu yëpp rek nasxu la kon bunt la bu yaatu boo xam ne yemut ci alquran waaye ñi koy dàq ci alquran lañ layee la gën a dëgër seen lay bu taxawee du yem ci dàqu ci alquran waaye day dàqu ci mboolem jëfi borom bi ak mboolem ay atteem ndax buñ gisee ne ak mat moom mooy atte bu xas ñëw rek daa war a continuer ba faw wala aaya bu xas ñëw indi ko atte loolu daa war a continuer ba faw bu beneen ñëwee rek ak manqué lay bëgg a nirool kon nit naka noonu jëfi yàlla atte yàlla lu ci xas am rek loola moo waroon a continuer ba faw a faw te loolu nag yaakaar naa ne kenn du ko wax ku am xel rek da nga xam ne loolu taxawul ndax nas ko ci jëfi yàlla ak atte yàlla yàgg naa am njëkk lislaam njëkk alquraanu karim di wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw tamhid boobu ñu ñëw ci mawduu bi muy ndax nas ko jaayis la ci alquran ndax lu mën a am la ci alquran wala mënu ci am bu doonee jaayis ndax lu am la ndax am na ci alquran wala amu ci tontu li mooy nas ko lu mën a am la te lu am la ci alquranul karim ngir saxal loolu ngir saxal ne nasxu lu mën a am la te lu am la ci alquranul karim man nañoo dellu lu baree bari ci waxi ay boroomi xam-xam ndax boroom xam-xam yi xam fànn bi
nasku du xam-xam boo xam ne dafa tasaaroo ci mbedd mi dafa am fànn yu mu jagoo comme nañ ko waxee woon ñi seen xam-xam màcc ci fànn googu ñu xóotal ci dañoo dëppoo ci ne nasku lu am la moo tax ay benn yi wax ne nasku amul boo leen gëstoo da ngay fekk ne amuñu xam-xam ci fànn yii di jàngale nasku moo xam ulumul Qur'an la moo xam usul la wala ay ñu jàdd xiyaas lañ ñoo xam dañoo fekk masalan mbooloo mi jóg 99,99% jublu benn wet ñoom ñu la ca def jublu geneen wet loolu la indiroon waaye nag duñ indi waxi benn borom xam-xam di wax ne moo saxal nas ndax mën naa am loola du yitteel du doy ki nga xam ne moom la ñuy waxal te mooy képp kuy dàq nas mën nañoo ñëw ci sunna waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kadalika saxal nas ko waaye comme ñii ñuy waxal am na ci ñoo xam ne seen nattukaay ci sunna leerut lu leen neex la ñuy jël lu leen neexut ñu bàyyi doonte boo ko peesee ci peesewukaay yi da ngay fekk ne lu wér la du ñu sonn ci indi sunna ci alquran la ñuy dellu ngir saxal ne nasku lu am la ana fan la ko yàlla waxee ci alquranul karim borom bi subhanahu wa taala moo wax ci alquranul karim ca suratul baqara aaya 100 bu la neexee boole ca aaya ba ko jiitu muy 100 ngir mu gën a leer yàlla ne ma nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha alam taalam anna allaha ala kulli cheyin qadir saa lépp loo xam ne nasku nañ ko ñun yàlla lépp loo xam ne folli nañ ko muy ab aaya wala ñu fàtte loola ko nunsiha borom xam-xam yi wax nañ ci baat bi cosaanam ak lu muy tekkale ay wuute waaye yu xam-xame duñ ci guddal dañuy seet maanaam mu gën a jege rek te ay borom xam-xam wax ko te baat bi it buñ delloo ci arab muy firi loolu muy nasiya ku ne xam na ne mooy firi fàtte na waaye buñ ne ansa mooy fàtteloona waaw léegi ansa mu daari war a doon yun si wala nun si nag buñ ko jazamee te dafa jazam fii dañ koy jaz mu ak xasfu arfil alla mu des nun si kon luñ la fàttaloo wala ñu nas ko naati bi xayri minha dañuy indi lu ko gën wala lu mel ni moom aw misliha mbokk mi Cheikh Baba Diaw ba muy dàq nas ko fii waxoon na ne aaya firi wut aaya alquran yi aaya ci luga arabiya mën naa firi kéemtaan wala mandarga xam nga arab day langue riche baat bi léeg-léeg mu tegtale maanaa yu bëri li gën a bëri ci baat arab yi waaw waaye nag Baba Diaw moom di wax loolu boo dégloo waxam tay rek léegi da nga dégg mu ne la amul ci alquran aaya boo xam ne day folli beneen aaya kon aaya bu mënee tekki leneen nit day tekki aayab alquran te fii aayab alquran lay tekki lu koy firndeel jëlal aaya ba jiitu nga xool wax ji fu mu jëm aaya 100 borom bi ne maa yawaddu alladina kafaru min ahli alkitabi wala almushrikina an yunazzala alaykum min xayrin min rabbikum yéeféer yi te mooy ahlul kitaab yahud ak nasaraan ak mushrikoona yi jaamu seen xërëm yi ñu defaral seen bopp ñoom bëgguñu soxor nañ añaane nañ leen ñu wàccee ci yéen jullit min xayrin min rabbikum yiw wu rëy bu bàyyi ko seen borom te mooy alquraanul karim waaye xamuñ ne loolu yërmande yàlla la te yàlla mooy jox yërmande ku ko soob wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha wallahu dul fadlil azim aaya boobu dafa bëri ci alquran wala ci luga arabiya mutlaqan léeg-léeg pour wax ji leer wax ji pour mu leer da ngay jàngat siyaaqu wax ji waaye sibaax bi mooy la ko jiitu ak lixaaq bi la ca topp boo ko boolantee rek da ngay am maanaa mu leer moo tax buñ jëlee aaya boobu an yunazzala alaykum min xayrin min rabbikum wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha wallahu dul fadlil azim moo ñu xamal ne maanaam sax min aaya bii aaya alquran la borom bi subhanahu wa taala jublu kon bi xurufihi baat bi xurufihi nuun siin qaaf yàlla moo ko saxal ci alquranul karim waxoon nañ nag ne nasku ci luxa am na ñaari maana waaye ñaari maana yooyu yëpp dafa feeñ fii ndax nasku comme niñ ko waxee atte bu sax ba noppi
ñu indi beneen atte bee saxoon mi ngi fi mi ngi ci alxuraan ñu ngi koy jàng ba léegi waaye beneen ñëw na tax na atte bee kenn dootu ko jëfandikoo kon aaya bu wàcc indi atte bu sax ci alquranul karim ba mu soob borom bi ci xikmaam mu indi beneen aaya beneen atte jëlee atte bu njëkk ba saxal bu mujj bii mu war a continuer loolu lu am la ci alquranul karim nga xam lañ waxoon ci maanaay nas ko ci luxa mooy toxal am mbind masalan copier mbind mi ngi fi nga bind ko faneen ñaar yëpp a ngi nii lu niroog moom moo am ci alquran muy aaya boo xam ne saxal na atte beneen aaya ñëw indi beneen atte ñu war a tënku ci atte bu mujj bii bàyyi bu njëkk ba teewul ñaari aaya yëpp a ngi nag dee nga ne bii ngi nii waaye beneen maanaa ba muy dindi jëlee ko fi amatu fi ba tey loolu it dafa am ci alquran muy aaya bu wàcc saxal atte yàlla jëlee fi jëmmi aaya ba bokkatul ci alquran yoratul atte alquran kenn dootu ko jàng ne maa ngi jàng alquranul karim loolu bu ñu yaatalee waxtaan wi insha allahu danañ ci ñëw waaye ci misaal aaya bu sax indi atte beneen aaya ñëw indi beneen atte loolu mën nga koo jàng ca borom bi ba muy wax ne yaa ayyuhan nabi xarridil muminina ala alqital xirtalal soññal way gëm yàlla yi ci xeex ndax bu ñu amee ñaar fukk yu mën a muñ ñooy not ñaari téeméer maanaam benn jullit bu ne war a jàkkaarloo ak fukki yéeféer fukki jullit war a jàkkaarloog téeméeri yéeféer ñaar fukki jullit war a jàkkaarloog ñaari téeméeri yéeféer wa in takum minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladina kafaru bi annahum qawmun la yafqahun bu ngeen amee téeméer ay jullit ñoo war a jàkkaarloo mën a not junne yéeféer loolu atte bu soxla ci alquranul karim nga fekk ko ca suratul anfal fekk ko ca aaya juróom benn fukk ak juróom aaya ba ca topp yàlla indi beneen atte ne waaw léegi yàlla woyofalal na leen atte bee mu waxoon leen diis na woyofalal na leen al aana xafafa allahu ankum wa alima anna fiikum dofa fa in takum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfayn bi idnillahi wallahu ma'a as-sabirin léegi yàlla woyofalal na leen xam na ne da ngeen a néew doole bu ngeen amee téeméer yu mën a muñ ñooy not ñaari téeméer léegi nekkatul benn jullit fukki yéeféer waaye benn jullit ñaari yéeféer atte bii moo walaabal ba tey ci la fuqahaa yi jëlee saa bu jihaad amee jullit ñi tolloo ak yéeféer yi wala ñu gën leen a bëri rawatina wala yéeféer yi ëpp waaye ëpp ga nag dañ ñoo mat ñaari yoon rek yemte kenn sañu la daw ci xare boobu ci bakkaar yu mag a mag yi lay bokk waaye bu ñu yéeféer yi matee ñaari yoon ba ëpp ko nag daw day daal di dagan ndax li yàlla àtte nii mooy benn jullit ñaari yéeféer téeméeri jullit ñaari téeméeri yéeféer junni jullit ñaari téeméeri ñaari junne yéeféer million jullit ñaari million yéeféer kon loolu lu leer la ñii dàq nasku lu mel nii dañ koy tuddee ay tadarruj ak ay nangam ak dañ ko wutal yeneen tur nga xam ne ñoom xam nañ ne am na lu am lii ñiy jàngale usul ak ulumul Qur'an ne nasku lañ ko tuddee am ñu ñëw ne nasku amul waaye lii nangam la loolu mooy lan yow ban sañ-sañ nga am lii nga wutal ko tur wala neex te doo may ñee ñoom ñu wutal ko tur ngir jeexal ci aayatu ma nansa min ayatin aw nunsiha ma nansa ji mooy loolu ñu wax aaya boo xam ne indi na àtte beneen aaya indi beneen àtte ñu war a bàyyi bu njëkk ba jël bu ñaareel bi waaye aw nunsiha ji boo ci ñëwee aw nunsiha mooy nas ko ca beneen maanaama nga xam ne lii dañ koo jëlee ci alquran bal yàlla da koo fàttaloo képp ku ko mokkaloon loolu moom nga jàng ca suuratul A'la borom bi wax ne sa nuqri'uka ñun ñoo lay jàngal fala tansa illa ma sha allah fala tansa doo fàtte illa ma sha allah illa ma sha allah jooju mooy aw nun sihaat yi
kon bu soobee yàlla mu wàccee nangam loola di alquran ju gër waaye mu soob ko mu dindi ko ci sa dënn dindi ko ci dënn képp ko mokkal ndax lan bokkatul ci alquranu karim moo tax faw ma leeral fii boo jàngee usul da ngay fekk ne nasku alquran joo xam ne dafa wàccoon ñu nasku ko tilaawatan kenn jàngatu ko loola ci boppam ñaari xaaja am na ci loo xam ne jàngutuñ ko waaye am na ñu xam baat ya ba léegi xam ne lii alquran la woon dañ koo nasku daal di koy leeral bari na waaye am na loo xam ne nasku nañ ko jëlee ko ci dënn yi kenn mënutul la caa wax benn xaraf mooy fala tansa illa ma sha allah mooy aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha balaa may génn fii ma leeral bi loo xam daañu ko soxla ci kanam mooy lan nasku dafa am ay xaaj dafa am ay ixtibaaraat ay wet yuñ koy xoolee wet boo jël rek da nga koy fekk ay xaaj waaye ci gàttal daal nasku ila badal wa ila gayri badal maanaam bu yàlla wàccee aaya bu indi atte mu nasku aaya boobu ci beneen aaya boobu la wax day indi misliha bu ko gën même atte bi bu gënee diis wala mu tolloog bee wala mu gën a woyof lu mu ci mën doon rek moo gën wala mel na ni moom ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee waaye nasku loo xam ne moom dañ koo génnee ci téere bi bokkatul loola naati bi xayrin minha maanaam nga xam ne koo génne ci téere bi bokkatul ci buntab nun si xaala loola amul di ko indil leneen loo xam ne moo ko gën kon lii ñuy indil lu ko gën mooy loo xam ne aaya baa ngi fi mi ngi ci alquran ba léegi ñu indi beneen aaya boo xam ne xayru minha aw misluha waaye loo xam ne dañ koo génnee bokkutul ci téere bi beneen àtte bu koy wuutu mën naa bañ a ñëw rawatina bu dee aaya booba ñu nasku bokkutul ci téere bi baat yi ñoo lañ nas ko waaye àtte baa ngi ba léegi waaw mbokk yi ñu bàyyi xel bu baax a baax tomb bi ñu toll dafa am solo te ku amul tawfiq mën nga koo bañ a dégg maa nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayri minha aw misliha fàttalikul ne ca teel waxoon nañ la ne nas ci axkaam yi ci atte yi lay am amul ci aqaid yi amul ci xisas yi amul ci xuppe yeeg dégle yi ak waaraate yeeg yu ni mel kon nasku ci alquran ci ahkaam yi lay am loolu moo lay xamal ne bu yàlla ne maanaam sax min ayat naw nun sia naati bi xayri minha aw misliha atte buñ ko jëlee dañuy indi beneen atte bu mel ni moom wala bu ko gën kon aaya boo xam ne indi na atte yàlla indi beneen atte ba indi beneen aaya mu indi beneen atte bii mooy gën ba ko jiitu woon wala mu mel ni moom waxoon naa ko maa ngi koy waxaat doonte bii mu mujj indi dafa gën a diis àtte bu njëkk ba wala dafa tolloog moom rek amul lu gën a diis lu gën a woyof wala da ko gën a woyof lu mu mën doon rek moom moo gën bu njëkk ba waaye aaya boo xam dañ koo nas ko tilaawatan njàng mi moo fi nekkatul waaye àtte baa ba léegi te àtte rek la ñu nas ko kooku lu tax nga koy laajal bi xayri minha aw misliha Serigne Babacar Diallo dégg naa ko muy laaj sëñ Ismaïl bañ nas koo aayatu rajmi te loolu de lu sax ana xayru minha wala misluha di ko wecc aayatu rajmi atte ba lan attem ba moom kenn naxtu ko sharia la boo xam ne mi ngi walaabal mi ngi continuer ba tey atte banque bi léegi mi ngi indee beneen atte bu ko wecci kon bi xayru minha wala misluha mooy atte bi waaye waxuñ la ay xaraf ak i baat alquran baat ak xaraf yi gënantewul loolu laay jeexalee ci aaya boobu ñu jàll ci beneen aaya ñaareelu aaya bi ñuy ñëw ci alquranul karim borom bi di saxal nas mooy suratu naxli boo jàngee aaya téeméer ak benn bu la neexee boole ca aaya téeméer ak ñaar waaye bu la neexee ba tey boole ca aaya juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent boo leen teel juróomi aaya yépp man cee xam lan la borom bi jublu ci wax ji subhanahu wa taala wax ji lan lay teg yàlla ne wa ida baddalna ayatan makana ayatin wallahu a'lamu bima yunazzil qaalu innama anta muftar bal aksaruhum la ya'lamun xam nga nasku dafa am ay xikma yu limu
borom xam-xam yi dañ koy tudd ci li waral nas waaye daf cee bokk nattu jullit ñi ak seen ngëm am na ñoo xam ne mooy lii mbokk yi wax rek yàlla bu doon wàccee aaya bu yàgg muy indi beneen aaya nangam ak nangam loolu daf leen di sikk sàkkaloo wala sax mu weddi loo leen yàlla nattu jullit bi war ne xamal ko ne daa war a gëm xëyban ak nu mu mën a demee ndax firnde yi lay wan di la saxalal borom bi subhanahu wa taala yëpp a ngi taxaw yi lay wan ne kii ndawal yàlla yëpp a ngi taxaw kon lu mu la indi rek jëlal wa ma ataakum rasul rek wa ma ataakum rasul faqudu lu mu indi rek jël leen lu mu indi seen yoon ci lu tax mu demee nii yàlla laa yusalu amma yafal mooy soppandiku ci ay jaamam ji yëf na mu ko soobee loolu dafa bokk ci xikami nas moo tax borom bi wax fii ne wa ida baddalna aayatan makaan aaya bu ñu weccee aaya ci barabu beneen aaya wallahu a'lamu bima yunazil yàlla moo gën a xam li muy wàcce ñoom dañ naan la yow daal da ngay waxal yàlla loo xam ne wérul innama anta muftar li ngay waxal yàlla wérul ndax yàlla du wax li tey jox ñu àtte suba mu indil ñu beneen àtte aaya bi muy wax fii mooy aayat alquranu karim bu indi àtte ndax nasku leeral nañ ko ay yoon ci àtte yi lay am bu kenn jàpp nag ne aaya day firi la fii daf fii firi laneen lu bokkul ak aayat alquran comme ni ko Sëriñ Baaba Jaw di waxee te lu lay firndeel loolu mooy jàngatal siyaaqu wax ji xoolal sibaax ba wàccal ci lixaaq bi nga xool lan la borom bi wax fa ida qara'ta alqur'ana nga fii alquran lay wax fa ida qara'ta alqur'ana boo nammee jàng alquran fasta'iz billahi min alshaytani irrajim muslul yàlla ci cheytaan cheytaan yi amul kàttan amul pouvoir ci kaw ni gëm yàlla te sukkandikoo yàlla innahu laysa lahu sultaanun ala alladina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun cheytaan ñi mu am kàttan ak man-man mooy ña far ak moom ak ñi bokkaale yàlla nga xam ne fii alquran siyaaqu wax ji la ko jiitu yépp alquran la borom bi wax fa ida qara'ta alqurana ñaari aaya jeex mu tegal la ci wa ida baddalna aayatan alquran bii nga xam ne moom ngay jàng bu ñu weccee beneen aaya bu ñu weccee aaya atte ba mu indi woon ñu indi beneen atte yàlla moo xam la muy def yow mi ci sa xam-xam yëggul lu tax yàlla defee nii yàlla laa yusalu ammaa yaf'al lu tax kenn du ko jëmee ci yàlla moo tax wallahu a'lamu bima yunazil moo gën a xam li muy wàcce kañ la koy wàccee wàccee lii muy atte bu leer mu indi beneen atte yàlla moo xam wallahu a'lamu bima yunazil waaye nit ñi nga xam ne nag dañuy sukkandikoo seen xel te seen xam-xam matewu ko ñoom dañ naan rek lii wérul ndax yàlla nangam ak nangam du wax lii tey suba mu wax la ne yàlla tontu leen ne bal aktaruhum laa ya'lamuun dañoo xamul bal aktaruhum laa ya'lamuun moo tax mbir yi du xaqlu rek waaye ilmu la xaqalu wasila la jumtukaay la képp bu lay may xam-xam waaye mbir mi xam-xam la bal aktaruhum laa ya'lamuun nga continuer muy la qul nazzalahu wàcce na lan aaya yii ñuy wecceeka atte yii di ñëw beneen atte ñëwaat alquran bi nazzalahu ruuxul qudus jibril la ko wàccee du jëlee ko ci sa borom min rabbik muy lu dëggu bil xaq lu ko tax a ñëw li yusabbita alladina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin kon beneen aaya ngi ne ci alquran boo xam ne bu doon moom rek daf ñuy saxalal ne nasxu am na ci alquranul karim muy ñetteelu aaya ci alquranul karim di saxal nasxu ci anam gu leer waxi borom bi ca suuratu yunus aaya fukk ak juróom wa ida tutla alayhim ayatuna bayinatin qala alladina la yarjuna liqaana iti bi quranin gayri hada aw baddil qul ma yakunu liya an ubaddilahu min tilqaai nafsi in attabicu illa ma yuxa ilay inni axaafu in asaytu rabbi adaba yawmin adim qul law shaa allahu ma talawtuhu alaykum wala adraakum bih faqad labistu fiikum umuran min qablih afala taxqiluun bu la neexee sax continué jàng fa man azlamu mimman iftara ala allahi kadiban aw kadaba bi ayaatihi innahu la yuflihu almujrimun aaya yi ci gàttal lu borom bi wax yéeféer yi lay waxal buñ jàngee ñoom sunu aaya yi lii du ay kéemtaan wala ay mandarga wala leneen waaye li ñuy jàng ci làmmiñ la aaya yàlla yi ñuy jàng budul alquran lu mu mën a doon
alquran rek la wa ida tutla alayhim buñ jàngee ci ñoom aayaatuna suñuy aaya ñun yàlla bayyinaatin muy aaya yu leer naññi indi àtte yu leer indi ay firnde yu leer way weddi yi nga xam ne gëmuñ ne danañ dee dajeeg yàlla muy qaala alladina laa yarjuuna liqaana ñoom dañuy wax ne indil ñu beneen alquran bu bokkul ak bi ci bi quranin gayri haada wala nga wecc alquran bi yàlla ne yonentu tontul ne leen maa yakunu lii ma bu la neexee ne daan warsha maa yakunu liya an ubaddilahu min tilqaai nafsi man jaaduwul xalaatuma yellut ma di ko wecceel sama bopp man kay dañ may wax yi rek àtte bi lu mu indi ma àtte woo ko bu beneen àtte ñëwee booba laay àtte woo kon du man maay wecceel sama bopp in attabiu illa ma yuuxa ilay maa ngi ragal bu ma mooyee sama borom buggal mu métti ëllëg nga continué aaya bi ci topp muy fukk ak juróom-benn mu ne ko nee leen bu sooboon yàlla alquran ji maa talawtuhu alaykum du ma ko jàng ci yéen du ma ko jàng ngeen dégg du ma leen ko gën a xam ndax dund naa seen biir bu yàgg lu mat ñeent fukki at te waxuma leen alquran ji ndax yàlla wàccewu ko ci man xanaa amu leen xel yu ngeen di xamee lii ñuy wax ba mën koo gëm kon beneen aayaa ngi nii boo xam ne ay yéegar ñooy dégg alquran naan Muhammad indil ñu beneen alquran bu bokkul ak bii wala wecceel ñu aaya yi ngay jàng wecceel ñu yeneen àtte yu bokkul ak yi ngay wax muy leen déedéet du man maay wecc dara man kay dañ may wax yi rek may jël kon ñu gàttal wax ji foofu waaye fàttali it ne bu la neexee nga jëli rek sa nuqri'uka fala tansa illa ma sha allah yàlla mooy wàccee alquran ci yonentam di ko wax ne ñun ñoo lay jàngal alquran bi luñ la ci jàngal doo ko fàtte lu dul lu soob yàlla mu fàtte loola ko mu feeñaat ca aw nun si haaja loola yàlla jàngal ko ba noppi soob ko mu dindi ko ci dënnam bu la neexee sax bañ koo tuddee fàtte ngir wormaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yàllaa ko wàccee ci dënnam dajale ko mu wattu ko waaye mu soob yàlla mu dindiwaat ko ci dënnam dindi ko ci dënn képp ku ko déggoon képp ku ko mokkaloon loolu ñëw na ci ay riwaaye yu leer ci sunna waaye nañu doyloo alquran comme nañ ko waxoon ci njëlbéen bi sa nuqri'uka fala tansa illa ma sha allah yàlla am na xikma yoo xam ne xam-xamu doomu aadama rawat na budul ab yonantu yeggu ca waaye moom mi nga xam ne moo xam lépp ya'lamul jahra wa ma yaxfa kooku mooy doxalee nam ko soobee ci ay jaamam nañu bàyyi borom bi subhanahu wa taala mu indi atte yu ko soob ak nam ko soobee ci ay jaamam sharia bu mu jox ab yonantu ba mu soob ko mu indi beneen sharia sañ-sañam la atte bu mu jox jullit ñi ci alquran mu soob ko mu indi beneen atte sañ-sañam la kon loolu lañ woon leeral aaya boobu doyoon na boo jëlee aayatu maanaam sax doyoon na aayatu wa ida baddalna aayatan doyoon na qul maa yakunu lii an ubaddilahu min tilqaai nafsi doy na te yeneen firnde yi ci sunna ak ci waxi borom xam-xam yi duñ ci ñëw dañuy yem ci aaya yi waaye fàttali lañ waxoon ci xel gaa ñi li ñuy sukkandikoo mooy lii bu doon lu sax ak manqué la waaw bu dee noonu la ilzaaman du yem ci alquraanul karim day walaabal ci mboolem atte bu borom bi ma ko wàcce ci kaw suuf mboolem jëfi borom bi subhanahu wa taala yépp lay doon kon daal lépp lu mu def rek loola moo war a walaabal moo war a continuer abadan dara du ko dindi ndax bu leneen ñëwee rek ñu ne xanaa yàlla dafa xamutoon ndax mu soppee ni gis nga loola mooy ak manqué bu loola mooy ñàkk mat matu yàlla mooy jëfandikoo sañ-sañam xam ay jaamam xam àtte yu méngoog ñoom jamono du nekk bu demee ba jamono laaj mu indi leen beneen àtte bu bokkul ak ba mu fi nekkoon sañ-sañam la mu indi beneen àtte loolu moo ñëw ci alquranul karim waaye moom la l'islam def sharia yoo ko jiitu woon yépp sharia bu ma ko wàcc ci kaw suuf bu mu mën a doon rek lu mu jàngale woon mu wuuteeg lii alquran jàngale loola folleeku na kenn sañu du koo àtte woo ku ko àtte woo nekkoo ci dara doo ci jëlee dara fa borom bi subhanahu wa taala da ngay bokk ci rek te ne yàlla waxoon ne walladina kafaru amaluhum kasaraabin biqiatin yaxsibuhu damaanu maan xatta ida jaahu lam yajidu shay'an aji mar ji taxaw ci naaj bi seen luy larax larax yi mu yaakaar ne ndox la boo ko toppee bëgg a naan da nga dox ba Tambacounda te doo jotam ndox
mar moo lay ray ci àll bi yàlla nañu yàlla musal ci loolu wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmain